mbokk internetu Casamanceactu.tv tey ñoo ngi fii ci quai de pêche bi nekk Goudomp pour seeti suñu mbokk nappkat yeeg ñuy yëngu ci njaayum jën bi tamit dina bëgg a xam ñoom ci yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel ak ndax jën am na wala tamit ñoo ngi ci jën yi dafa raar loolu daal la ñu bëggoon a tey ñëw def ci benn reportage bëgg koo partager ak yéen suñu mbokk internetu Casamanceactu.tv. asalaamaaleykum papa présenté. waaleykum salaam ay mool si pog lañu ñun dañu am fi jafe-jafe dañuy dem géej ci jaay suñu bakkan dugg ci géej gi taw dangay fanaan taw te ba burset ak ngelaw bi léeg-léeg nga am foofu jafe-jafe léeg-léeg sa matériel bu yàqu nga ñëw fii nga indi si pag te amuloo foo koy jaay benn usine bu baax amul fii léeg-léeg dangay ñëw ci baana woo ko tey 300 la mun wala tey 250 la mun fekk matériel bi dafa seer dafa jafe essence dafa jafe dund dafa jafe am na ñu mool yu xam ne ñu ngi dëkk kër luwaas amuñu dëkk waale bu baax ordonnance bi dafa jafe lu nekk dañu am fi jafe-jafe bu rëy dañu bëggoon yàlla dimbali ñu gouvernement bi dimbali ñu am usine bu baax suñu nappee ba pare fekk am fu ñuy jaay suñu produit. soo dem di nuyu sama mbokk mool yi ñi mbaal mooy borom rek assurance bi yëpp maa ngi leen di seen sax di ñaanal jàmm benn message laa bëggoon lancer bu baax mooy ñun gaari maar yi ñu mbaal yi Bissau benn problème la am mooy ñoom waa Bissau da nga ñëw dagg seen licence 1 million 200 da nga dem fekk assurance bi lañ la ko téye normal ñu jàpp la pare nangu sa jën pare alamaan kon nag suñu ministre de la pêche moo war a taxaw si loolu vraiment métti na ndax fan yii am suñu benn gannaaw bu ñu jàpp géej ñu ko fekk ak sànni mbaal bi ñu ne ko da ngay tëj bàyyi mbaal bi nga ñu dem Bissau te la bàyyee mbaal bi nga ñëw fekk ak sa mbaal bi di ay 10 millions mën na ko ñàkkee te loolu problème la mooy problème de ministre bi mu war a dox loolu ndax mënoo ñëw nga fay licence ba pare di nga si jàppaat la di la alamaan xaalis loolu jaadu kon bu fekkee ñun ay Sénégal dañ ci bëgg mais c'est ça laa bëggoon lancer quoi mais mu taxaw gis waa Bissau wax ak ñoom ndax jaadu nga yóbbu dagg sa licence 1 million 200 pare dem si Océan bi ñu lay jàppaat di la alamaan nangu sa doxul. tey dañoo bëggoon a xam ndax est-ce que jën am na. yéen ak yéen a taay dafa gën nawet bi ak ngelaw bu bëri mën nañoo xam jën bi léegi mu manqué ni mu raaree kii bi lan lay jënd. jën de fu mu nekk seer na seer boo xam ne sa yow da ngay jënd jën pour jaayatu ko am si dara sa tool yeneen saa da ngay jënd jën jëlaat si sa xaalis pour mun a motal ngay borom jën bi tey fu mu nekk seer na lool. léegi yéen ñi ñu jaay jëndaat ci mool di ko ñëw di jaayaat da ngeen di dem mool bi lebal leen ko wala da ngeen koy jënd cash pare ñëw jaay wala paxe verse lan lay dem. waaw yeneen saa dañuy jënd waxaale ak borom ma jënd ko mu jox la ay jaay ba donc am na yeneen temps yoo xam ne bu fekkee ne amul dara day nekk dafa nekk Sambu naa ko yëy yëpp demal rek. ay jaay bi ñu doon ay surtout weer bi dara doxul septembre bi ñu dëgg kit ñoo yokk sax feebar bi mu gën a def dara doxul sonn boo xam ne parce que sa ne la du doon nga ñëw jël jàpp boo pare pour jaay jox ko xaalisam sa problème andi la problème bu dul jeex. jën bi ngeen di jël ni boo la ko jaayee bu demul léegi noo leen koy defar. jën bi dañ koy jënd bu jeexule da ngay jënd classe la te la ko si frigo bu subaa nga génnaat ko di jaay. luy ak tombé ay jën yoo xam ne nga congelé ko ba mu yàq sa ndox. am pagay sax parce que comme jaay bi lu mu doxul di nga jënd jën bi nga ñëw jaay dox nga jënd glace toujours prix baa ngi yokk nga delloo ko si ëllëg si nga ñëwaat doo gis client ngay jaay jën ene sa jën bi dañ ko mujj yóbbu fu ñu koy déggee ñikkale problème bu dul jeex. yéen léegi jën wala ko jël client da ngeen am ay clients yu fixe ngeen koy jaay wala ñuy jaayaat ci marché yi ndaw yi ngeen koy jaay ñoom ñooy seen i clients yi. yeneen saa yi am nañu client boo xam ne da ngay jënd jaayaat ko dem waaye am na tam si client yoo xam ne dañu daan jógee si dëkk yi di ñëw waaye
tëj ñu yoon bi benn client bu ñëw doo gis client da ngay toog dem sa suba même ku ko daan jël sax bu ko jëlee jaay est-ce que soog dina ñëmaat jël yoon parce que problème ko andi moom it da ngay jël nga jox ko keneen ko dem jaayaat ko tam mu diggee ko nga def ko du su mun a gën ngir lan seeraay jën ban appel ngeen di lancé daal pour leen jàppale seen problème xanaa ko ñu jàppale rek ko ñuy jàppale fu nekk ni moom ñu dëgg neex yàlla sonn naa jël sonn ba xam ne même boo fi andiwoon xaalis xaalis boobu dig na xaalis bi dig na doo xam fu ngay gëstu ku la mën a lebal xaalis am na ñu am ku ñu jàppale moom xanaa ñu sant ko yàlla gërëm ko bu baax jabar amal boobu sama doom la mbokk internetu casamanceactu.tv ñoo ko déggandoo li suñu mbokk nappkat yi wax ci jafe-jafe yu ñu jànkonteel ci géej gi waaye tamit maire yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum jaayum jën bi jafe-jafe yu ñu am ak rareté bi nekk ci jën yi ak lu waral cherté jën bi su ko defee ne ñoo ngi leen di ñaax ngeen abonné wu si suñu page YouTube ngeen mën a gis suñuy vidéo yëpp nga xamante ne dañ koy dugal fii ci Casamance bu leen fàtte tamit abonné wu si suñu site internet muy www.casamanceactu.com pour mën a gis actualité yu xew fii ci Casamance.